bismillahi rahmaani rahim mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi jëmu ji ni ngeen janool mooy soxna Maymuna Nduur di taalibeb sëriñ Jili Mbàkke moom sëriñ Saalix waaye nekkoon jëwriñu Majmahun Nurayni ju jigéen ji nga xam ne moo jiite woon mboolem jigéen ñi nekk fi ci Dakar ak li ko wër ci njiital sunu jëwriñ sëñ Mor Fall waaye itam sunu jëwriñ ju mag sëriñ Abdou Ndiaye yàlla dogal nag mu nekkoon ku daan soññee ku jàmbare woon koo xam ne kenn mësu ko mën ci ab liggéey diirub mu yor kuréel bi ba tey jii tax na soxna yi jàmbare lool tax na soxna yi gën a bëri kersa gën a mën a sol yiw lépp mu di ko def ci ñoom tey jii moo ñu dëddu niki ajjuma ci guddi ginnaaw bi mu jullee gee rek ba noppi la ko defee fam doon jullee ba seddi samedi di la 6 ñu daan am lu noon saytu ci yaramam ngir dem gu bette gi waaye dimanche bi la 7 ci mois bi nga xam ne moom la ñu nekk ci lañ ko nag daal di jébbal boromam keroog mi ngi doon taw ci kanamu sëriñam ba sëriñ Jili Mbàkke waaye mbokk yi jëmu ji day li tax ñu koy fàttali ko rendre hommage dañoo bëgg ñëpp gën ñu ko ñaanalal ku bëgg sëriñ Saliou ngi nii ku baax a ngi nii ku yewee na ngi nii waaye ku tabee ngi nii koo xamante ni àllam jaral na ko lu ne ci sëriñ Saalix ku kenn mën tafayee ngi nii sunu jëwriñ ju jigéen soxna Maymuna Nduur radiyallahu anha mbokk yi nañu déglu ay kàddoom yu am solo yi nga xam ne daan na ko soññee ci liggéey bi te ñëpp ñaanalal ñu ko ñu ngi gërëm sëñ Abdou Ndiaye ci taxawaay bu rafet bi ak mbooleem waa Dakar ci taxawaay bi niñ ko taxawoo yal na yàlla barkeel ak njabootam te barkeel gannaawam ñu teewlu ay kàddoom bismillah. waaw bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki taalibe yi maa ngi leen di ziar yéen ñëpp tamit di jox kenn ku nekk wàccuwaayam di santaat yàlla ba ñu tàmbalee si bismillahi rahmaani rahim eggalee si alhamdulilahi rabbil alamina ñu ñaanalee ñu fii ci kër sëñ Jili Mbàkke Saliou di su kenn si ñun ndax ñun ci kër gi la ñu bokk ñu koy ñaanal yàgg ak wër si barke sëñ Saliou amaan mbégte lool nag si ñaan bi ñu ñaanal fii yeewee ñu fii di ñaanal mbokki soxna yëpp tamit di leen jaajëfal di leen ndokkeel ci liggéey bu rëy bii ñu liggéey ndax dañu ne benn lam du yëngu te lépp loo leen dégg ci liggéey bi si mbiru soxna yi ci wàllu ndakaaru soxna yi ndakaaru yi ñoo ko taxawee ñoo si jàpp ndax bu liggéey bi tàmbalee ñoom ñëpp kenn ku nekk si ñoom dama leen di woo rek soññu leen kenn ku nekk li nga mën da nga ko def ba ñu dajale lii ñu dajale nii tey jébbal si ko sëñ Abdou jàpp ci liggéey bi ndax mooy suñu jëwriñ ñun ñëpp dañoo jàpp ci liggéey bi di leen jàppale ndax yéenay suñu càmmiñ doon jógee ca daara ja sëñ bi boole ñu ànd bi nag dañuy ñaan mu yàgg lool si barke sëñ Saliou ànd buñ du tàqale koo la ndax lépp luñ fi jëf sëñ Saliou lañ ko jëfal ñu leen di ñaanal tey sàkku si yéen ñaan di leen jaajëfal bu baax a baax tey ñaan wallaay seede yàlla di ñaan Xelcom gii ñu dëjmal yàlla nañ ko am lu kawe njort yàlla dafa ñun ñëpp ñu fekkee ànd ak wërle si barke sëñ Saliou barke xaside Cheikhuna Ahmadul Khadim yi sant daal la ñu def mbokki soxna yëpp nag bàyyiwuñ kenn bépp soxna bu yeewoo Ndakaaru rek bokk ci daara ji di soppee sëñ Saliou te wàll si liggéey bi rek sant nañ la di ñaan yàlla nañu yàlla defal yokkute bu ñëpp yëg yàlla defal ñu wër ak wërle si barke xaside Cheikhuna Ahmadul Khadim yi liñ fi dégg ñun ñëpp dégg nañ ko dañoo dooli Pastef rek ndax liñ fi dégg yëpp soññe la si ñun ndax fu ñu nee waa góor gesu ne waa kumba rek soññe la kon ñu doolee góorgóorlu dooliwaat pas-pas bi dooliwaat laxasaay yi feddiliwaat ko te dooliwaat àndaat ci ginnaaw ndongo yi te xam ne loolu rek lañ fa am sëñ Saliou ñoom la ñu booleel ñu fas yéene rek nekk si seen ginnaaw foo leen gëstoo gis ñu si barke sëñ Saliou ñi ngi santaat bu wër a wër bàyyiwuñ kenn mi soxna Aïda Diagne trésorière soxna Kiné Gueye mu sëriñ Saliou taxawal ñu wàllu géejawaay bàyyiwuñu kenn pour tudd leen rek ñu yóbbaale yeneen soxna yi des yëpp waaye ñëpp a ngi ci biir bàyyiwuñu kenn yokk ak yeggale si barke sëñ fii ku fi ñëw bég te ku fi ñëw bokk macha allah dara manqué wu fi gëm sëñ Saliou yaakaar ko wóolu ko doyloo ko te xam ne lépp lu ñuy def rek sëñ Saliou lañ ko defal te daf ñoo fekk si lu baree loo xamante ne lu ñu mënta wax la lu ñu mënta nettali la moo tax ñu lu ñu daj muy nduroog coono sax du coono mbégte la bànneex la moo tax mënuñu fi yëg dara lu metti mënuñu fi yëg dara luy nduroog tumaranke bànneex ak xéewal yu yaatu lañ fi fekk si macha allah dañuy bëgg dégg nga gaay yi si biti ñu ngi sarxole nit ñaa ngi leen di yërëm sax si naaj mais dégg nga leen dañuy sarxole di bëgg Serigne Saliou kon moom kuy liggéey sëñ Touba moom amul coono amul dara mbégte rek la fii daal jàmm ak salaam rek yokkute la ba nga xamante ne macha allah ñun ñëpp yëg nañ ko si suñu biir bés bi moom niñ koy taxawoo mooy dañoo sasoo li ñu sas góor yàlla yi rek lañ ñu sas ndax da ngay gis ne daayira léeg-léeg ñu ne góor ñaari junni jigéen junni mbaa góor ñeenti junni jigéen ñaari junni ñun na fa góor ñi daggee fukki junni la ñu daggee fukki junni loolu la ñu sasoo si liggéey bi boole si jaayanteel suñuy basan yi ñun ñoo ko jaayanteel suñu bopp
jaayante ay satalaat ay kasot ay ndox ak ay kopp ndékki yeeg yëpp ñun ñoo ko jaayante ak ay thermos café pour gaawal liggéey bi suñu xëy see suñu yàlla dogalee ñu xëy ak jaam ak salaam rek ndékki li mën a gaaw ñuy dem tool ñuy jëm ca waañ ba dem ca waañ ba pour xéewal yi mën a gaaw noppi ñu yot ko waa tool yi dañoo xaar ba sëñ Saliou làqu ñuy doog a xam kan mooy sëñ Saliou la ñu yéene woon jëf si sëñ Saliou ñu andi ko ci njabootam gi di ñaanal sëñ Cheikh Saliou yàlla na fi yàgg te wër ndax lii moom bu amul woon sax ñun dañu naan maare day taali kon sëñ Saliou dafa waajal ay njabootam démb tey soog a ñëw tey mënuñu woon xalaat ne sax lii yëpp dana am macha allah ndax bi sëñ Saliou làqu ko ñëpp a tiitoon ñëpp a jaaxle benn semaine mii di wax wóor na sëñ Saliou làqu waaye macha allah ba ñu dawee tuuti rek dañoo gis ne macha allah sëñ Saliou waajaloon na ñeneen ña nga xamante ne buñ ko gisul rek ñii dinañ ñëw feral suñuy ronkoñ te sëñ Cheikh Saliou wone na ko te Daaru Salaam bi firnde la ci macha allah